الحمد لله الذي جعل متابعة أوليائه فلاحا وصلاحا ومحبتهم وتقسيمهم وامتثال أوامرهم رباها ونجاحا والصلاة والسلام على من مؤسؤوني وسره المسوني سيدنا محمد مصهر الزهور والبطون وعلى آله وصحبه أهل رشد وتمكين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم يا همة الشيخ اغدر لنا بهذا المقدر ولتعتفي بنصرة تأتي لنا بسفر سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم الحمد لله رب العالمين mbokk yi ñu ngi leen di nuyu beneen yoon di leen siyaara di nuyu ñi ñuy topp ñëpp ci biir réew mi ak bitim réew di wax na ñëwat nañ ànd ak yéen seen émission bu nga xam ne présenté woon nañ leen ko di ko tuddee ak Minbarul Fayda Minbarul Fayda di émission boo xam ne dañuy baqal di si ànd ak mbokki taalibe yi di waxtaanee lu aju si mbiru pays Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu ñu ngi nuyu ñëpp ñu ñuy topp di jiital si nuyoo bi xalifatu saahibil fayda Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane Cheikh Ibrahim Niass radiyallahu anhu di nuyu itam al imaamul akbar Cheikh Ahmad Tidiane Ali Cissé waaye di nuyu Cheikh Mouhamadul Mahi Cheikh Ibrahim Niass Cheikh Mouhamadul Amin Cheikh Ibrahim Niass di nuyu itam suñu sëriñ Mawlana Cheikh Souleymane Ndiéguène Thiofak di ko ñaanal yàlla di nuyu waa daara ji yëpp di leen ziyaara ala kulli haal di ñëwaat si émission bu nga xam ne comme ni ma leen ko waxee léegi tey la premier numéro ñu si ànd ak ay borom xam-xam di waxtaanee lu nga xam ne dafa aju si mbiru pays Cheikh Ibrahim xaasatan waaye di waxtaanee lépp loo xam ne lu yitteel doomu aadama la si ay njëriñ di ko traité si émission bi incha allahu taala ñu ngi ànd ak ay borom xam-xam yoo xam ne ñoom lañ fi dalal tey ku si suñu wet di Cheikh Ousmane Thiam dëkkee fële Kër Mbaye Fall nekk alaalimul allaama di yarkat di jàngalekat borom xam-xam ñoom itam ñu ngi ko fi dalal tey incha allahu taala ak suñu mbokku Cheikh Baye Niass toog bàyyi ko fële jàmmalaay moom itam di borom xam-xam di bàyyi bu mag moom itam ñu ngi ko fi dalal incha allahu ñu ba xel waxtaanee lu aju si Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu wa man huwa Cheikh Ibrahim ak Cheikh Ibrahima ak xam-xam comme dañoo wax Minbarul Fayda Minbarul Fayda mooy minbar boo xam ne xam-xam rek moo fay ilimaan ndax borom pays ba dafa waxoon ne al hilmu wal imaam xam-xam mooy ilimaan bon bu ñu amee émission boo xam ne Minbarul Fayda la si boobaa la jiitu si minbar boobu mooy ñu waxtaanee xam-xam ak Mawlana Cheikh Ibrahima gëdd bu mu joxoon xam-xam loolu moo tax ñu ànd ak suñu mbokk yi ma présenté leen léegi su ko defee dañuy ànd ak Cheikh Ousmane Thiam jox ko mu nuyoo su paree ñu jàlli Cheikh Baye toog bisimilah Cheikh Ousmane. alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala mawlana rasulillah sayyidina muhammadin sallallahu alayhi wa sallam la hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta al-alim al-hakim ya himmata ash-shaykh ihduri lana bi asl al-ma'dari wal ta'tuf bi nasratin ta'ti lana bi sawar mbokki julli yi mbokki taalibe yi xadaratu Cheikh Ibrahim ñu ngi nuyu ñëpp kenn ku ci nekk fa nga nekk ñu ngi la fay fekk ne la jàpp loxo jaar ci sa tur ak sa sant comme ni nga xam ne noonu la ko sénégalais aadawoo wala ñeneen ñi noonu lañ ko aadawoo nuyu la nuyu lislaam wàccee la sa wàccuwaay jiital ci loolu xalifatul am ci waa Fayda comme ni ñu koy waxee mooy Cheikh Ahmad Tidiane Ibrahim Niass ak mboolem li nekk ci ginnaawam jaar ci imam ba fa loolu am lim ko day xaw a jafe teg ci ki nga xam ne moo ñu yar moo ñu tete ñun bañ xàmmee caf ko xam-xam ak caaju muy Mawlana Cheikh Souleymane Ndiéguène yal na yàlla yokku leeram te gën a yaatal làmmiñam ak fasaatum ba doomi julli di gën a jëriñu Cheikh Omar ñu ngi lay nuyu bu baax a baax di la ziar di nuyu suñu mbokk mi nga xam ne moom lañ fi nekkal ak mboolem ñi nga xam ne ñooy doxal lii di aju ci mbiram fii ak internet ak caaju ba xëy na mbokk yi am luñ ci mën a jëriñoo
xanaa di ñaan yàlla rek luñ ci jot a joxe wala lu ci temps jot a mayee mu neex a déglu bu dee lu ñuy dégg la te itam neex a jëriñoo doon luñ mën a roy parce que wax lu mu bari bari te du luñ mën a roy rek daanaka njëriñ la du bari parce que ci buntab uswatu ci la nit di jaar ba mën a jëriñoo dara kon luñ ci joxe bu mu néew néew rek yal na ànd ak barke te doon luñ mën a jëriñoo su dee lu ñuy xool itam yal na doon image boo xam ne ku ko xool da nga ci am ay addila yu la mën a orienté jëmale la ci njub parce que loolu rek moom la ñuy ut te loolu rek mooy li nga xam ne mbooleem mutanabisuuna yi ci loolu la ñuy njëkkante salaamaaleykum. macha allah jërëjëf Cheikh Ousmane kàddu yi am na solo jërëjëf su ko defee ñu jox Cheikh Baye Niass toog moom itam mu nuyoo incha allah bismillah. bismillah alhamdulilah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayyidina muhammadin abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala ya haybati cheikh abdullah bi hadal mawday wa ta'tadi min al-rasul ta'tina bi jafar wa ba'd assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh ñu ngi mbooleem xaalam bi fépp nekk ñu seetaan di jiital suñu yow bi saahibul fayda Mawlaaya Cheikh Ahmadou Tidiane di nuyu imam bi tedd bi nii Mawlaaya Cheikh Ahmadou Tidiane Cissé ñu mbooleem jullit képp ku nekk fépp fu ma nekk ñuy seetaan rek di am mbégte ak kontaante si dajee bi nga xam ne dajee nañ ko ñu mën a waxtaanee si jëmm ji mag bi muy jëmm Mawlana Cheikh Ibrahima Niass ak lu mu ittee woon xam-xam ak lu ñu ko doon tasaare incha allah salaamaaleykum wa rahmatullah. macha allah jërëjëf Cheikh Baye toog nuyoo bi am na solo yow itam ñu ngi lay siyaar bu baax kontaan nañ ci ñëw bi si teew si émission bi. su ko defee Maodo bi li ñu wax mooy man woo Cheikh Ibrahima nag xañ na ay émission lay doon lu nekk loo xam ne li ñuy waxtaanee si benn jotaay lay doon waaye tey ñu ngi tànn rek ay tomb luñ njëkk a jiital mooy Cheikh Ibrahima ak xam-xam Cheikh Ibrahima ak xam-xam tey buñ la si doon laaj yow Cheikh Ousmane su ko defee nan nga ñuy duggale si Cheikh Ibrahima kan mooy Cheikh Ibrahima ak nan la joxe woon xam-xam gëdd bismillah. waaw Seydina Omar ñu ngi lay jaajëfal di la ndokkeel di la wax ne laaj nga question bu important laaj nga question bu jamono war di posé jamono bu nekk lu tax mooy da nga laaj ci biir laaj bi nga tudd xam-xam ci biir laaj bi itam nga tudd koo xam ne wax dëgg yàlla na lool ñu di ko waxtaanee ci mbooleem maraaxil yi nga xam ne ci la jamono di dox parce que waxtu wu ne rek jamono daf koy soxla muy kan muy Cheikh Ibrahim Niass al-Kawlaxi mi ñu xam muy doomu Sénégal jaar ci tatawuraat yi mu jaar yépp ci biir question bi dégg naa nga ne nu mu dundee xam-xam ak nu mu ko jàngee yu mel noonu xanaa waaw Cheikh Ibrahima Niass bu fekkente ne dañ bëgg a wax ci moom foog ñu partagé ko ñetti Cheikh Ibrahim daf ci am boo xam ne duñ ko laal am boo xam ne man su ma ci xamee dara itam duma ko wax am ci boo xam ne nag ci lay ñeme xuus joxe ci nitaal yu bare ci dundu saxaaba yi wala dund ñi àndoon ak yonent wala dund sërëf ba mu jeex dafa am lu ñuy wax Cheikh Ibrahima al butun mooy Cheikh Ibrahima batiniyan kooku moom xawma ci dara duma ci wax beneen bi mooy Cheikh Ibrahima karamatan kooku même bu ma ci xamee dara duma ko ci wax parce que du ñu jëriñ lu tax moom moo ñu ko tere sax moo wax ne inal karamata xaydun li rijali fala tudif ila nafsi an al izza lillahi mu ne karama ci góor yàlla yi nga xam ne seen xaqiqatu rujuliya mu ngi ci ñoom ci xam-xam ci maarifatu ci jege yàlla ci taqwa ci nu mën a doon ba symbole boobu jeex ñu bokk ci diwaanul arifina billah daaf ci ñoom karama dafay xaw a doy waar comme ni nga xam ne jigéen bu eggee ci li ñuy wax indisposé ñenn ñi di wax régal wala mbërëk ñu jégal ma ci kàddu gi na muy doyee waar ci ñoom nga xam ne dañ naan leen sori leen kaamil bi bu leen ko laalati sori leen jàkka ji bu leen ci duggati sori leen julli gi bu leen ko laalati mbooleem xeeti jaami yàlla yi nga xam ne daf lay orienté pousse la may la taxarrub ci yàlla parce que wasjud wax tari bi lañ jàng jigéen su gisee régal dañ koy tere yooya boo demee ci shariatu sax ci bunt boobu benn jigéen bu reeru mas na ñëw ci benn imam ci ab ruq di ko laaj ne ko lu tax shariatu makaana bi ñu lislaam jox ni mu toll am nañu saar lëmm suratu nisaa yi yàlla wax ci suñu àq lu bari yonentu wax ci suñu àq lu bari lu tax ñu xañ ñu jumaa yi ne duñ jiite imam ne ko yàlla suturaal leen rek moo tax parce que imam bu ñu ko waxee daafal ci ratib
ñu baal ma xam naa loolu nag waa Ndakaaru des nañ ko dégg imam ratib da ngay dem ci jumaa gis ñu def ko liste kii mooy jiite samedi kii mooy jiite dimanche kii mooy jiite mais baatabu ratib rataba yu ratibu ci siixatu mubaalaxa ji ismu fa'il ji war nañ bàyyi xel ni imam dafay nekk de jiite fekk amul ngànt wala feebarut mais du aylante nawbatu bu doon loolu la duñu wax ratib mais imam yi def ak aylante la ñu wax waaye jàkk ji moom du jabari kenn innal masaajida lillaahi la ñu wax imam ne ndaw si yàlla daf leen bëgg suturaal parce que imagine toi bu fekkoon dañ ne yow lañ fal imam ratib ngay jiite ci jàkka ji jiite fukki fan ak juróom te kat pour ñu toog weer wuñ ko gisul yombat fukki fan ak juróom ñu ne ana imam ñu ne nekkut fi lu ko téye ñu ne dafa indisposé rafet na mu ne déedéet mu ne ko loolu rek la la yàlla suturaale bu dul loolu fu góor egg ci xam-xam war ngeen fa mën a egg makaana bu góor am war ngeen ko mën a am te ngeen bàyyi xel nag ci rëb arijalu xawwaamuuna ala nisaa caw na ko yar te bàyyiloo ko xel xam naa ñiy ootee parité at-tasaawi bayna rijaal wa nisaa loolu war nañ ko di ko bàyyi xel mais bàyyi mi nga waxee noonu su ma ko xaajee kon karaama damay wax ne du ma ko souligner ci bàyyi parce que lu ñu mën a way yàgg nañ ko dégg ci Mawlana Oustaz Barham Diop muy wax ne di la wax karaama yi bàyyi du la jëriñ lu bëri parce que mënoo ko way mais nañ la wax bàyyi Ibrahima Niass basariyam mi nekkoon ci Madina di xëy di gontu ci tool yi di dem ci jàkka ji di jiite di jàngale darsu xam-xam bi di lekk di naan tekki ay soxna di ci am ay doom di tukki di egg avion di war oto di yéeg ci saret di war ci mbaam yeeg yooyu nga koy imaginer comme yonent bi ñu doon wax ne ma nga woon ca caawa ga ma nga woon ca commerce ga ma nga woon ca xeere di tabax ma nga woon ca geddaay ya ma nga woon ca dem Habasa Éthiopie Madinatul Munawwara ci ñetteelu geddaayam yu mel noonu nga koy xool comme image boobu mu nekk imam bi jiite jàkka yi nekk médecin bi nga xam ne mooy faj ñi feebar nekk mufti bi nga xam ne mooy gàgganti mbooleem masala yi ak ya ca aju demet ba loolu jeex pour bañ mu yaatu ba ëpp bàyyi moom bu fekkee ci la ñuy wax am na xam-xam lool bu fekkee relation ak xam-xam la ñuy wax parce que bidaayatul ilmi mu ngi déparé ci hifsul Qur'an ak dégg langi yaram lool gis naa ci ibaara ku ne ku goreedul langi yaram mënuloo xam ci diine loo waxi loolu na ko ñëpp dégg langue bi traduction mënu ci daal mënoo ko traduire ci beneen langue ba am ci li nga bëgg déedéet da nga koy dégg rek am ci itqaan door a mën a xam haqiqatan li ñuy wax muy luxa bi alquran di waxee ndem ñi jàng langue bi muy arabul arba sax ñoom la langue bi am ay ijaas ci biir yuñ mën ta xam yow mi koy traduire ci anglais ak français woo ma kon foog ñoom itqaan ci langue bi mais xammee woo jaar ak majruur wax dëgg yàlla bëgg a wax ci xam-xam dafay doy waar boo demee ci téere bu ñuy wax 25 sanna bi bàyyi cam sëy naa taarif nga xam ne taqris bi soo demee da nga ci fekk ulama u misra yu bare ñu ngi ciy wax ku ci mel ni Hussein Safian yi mi nga xam ne nekkoon na ministre ci seen dawla foofu noonu da nga ko fekk itam ku mel ni Hassan al-Abbasi yi Asaki yi mi nga xam ne moom nekkoon na ministre iqtisaadiye ci Égypte ñoo ñëpp ñu cay wax kenn ku ci nekk ci taxawaayu Cheikh Ibrahima ak liggéeyam maneteel na mokkal alxuraan lool ci moins 7 ans lu matul juróom-ñaari at yëkkati itteem itam ci jàng xam-xam ci suufu baayam jàngewu ko ci feneen li gën a tumuranke mooy sama baay moo ma yar moo ma jàngal alxuraan moo ma jàngal xam-xam mosta sukk def talxiinu dars ci benn sëriñ bu dul baayam nag yéeme ci lool bay gàgganti ulamaul hadis yoo xam ne digganteem ak ñoom ay téeméeri at moo ci dox ay siècle bokk na ci hadis bu siiw lool da ngay dégg ñu koy wax muy sawda walut xayrun min afna alxaqim jabar ju ñuul juy jur moo gën jabar ju rafet ju dul am doom kooku hadis la hadis bi di dox ba ci jamono mu ne hadis boobu njuumte la parce que yonentu moo gën a dégg arab kuy dégg arab te du jër ñaari jinaasa yu mënta ànd di leen boole loolu faute bu rëy la ci wax yaram te sawda ak hasna jinaasante wuñ sawa ak hasna ñu jinaasante zawda bayda la jinaase wante ñuul weex mooy safaanam comme ni nga xamante ne rafet ñaaw mooy safaanam mu ne léegi nag kon hadis bi hamsa gi moom lañ jaawale ak deel ne sawda mais du doon sawda sawa la woon sawa mooy ndaw su ñaaw waloot suy am doom xayrun moo gën min xafna ci ndaw soo xam ne dafa rafet hasna ba pare xaqim te du jur kon nga gis ne mu ngi doon liggéeyal xam-xam bu baax
nga gis ne itam toppoon na xam-xam mais li ma gën a im ci moom mooy dafa xam ba pare xam ne moom xam na xam nga wax naa ne goreel na xam-xam ci diir bu matul ñaar fukki at ak benn parce que gis nañ ci bindam muy téere bi ñu wax ne moom la njëkk a taalif mu ngi ci naan wali bani ihda wa isrina sanna mashiratan maqbulatan mustasana 11 ans nga xam ne xale yi fi mu ne ci la ñuy toll ci dox seen ak ndaw ci la ñuy toll ci dugg ci mbiram internet ak yi caaju ci la ñuy toll ci football ak yooyu moment boobu moom muy taalif téere buy gindi waa alam buy gindi mbooleem koo xam ne yaa ngi aju ci l'islam ak foo mën a bokk ba pare nag di ñaan ngante ci ñi nga xam ne xëy na ñoo jàpp ne ñoo ko faree kaw loolu laa mën a wax kon nga gis ne teel na goreel xam-xam mais xam nga nit dina goreel xam-xam ba pare te du xam ne moom xam na demal ci fatawa yi Abdul Hamid Kiski doon def mooy Kiski mi nga xam ne wax nañ ne gumbala ci jamono Jamal Abdou Nasir ak lu ko jiitu tuuti lettre yi ko doon fekk ci biir kaso bi mu koy tontu boo demee ci fatawa yi am na benn jus u salis boo xam ne mu ngi cay wax ci njëlbeen gi rek ci tarjama ji di wax ne góor ñi ñett lañ góor goo xam ne dafa xam ba pare xam ne moom xam na rajulun yaarifu wa yaalamu wa yaarifu annahu yaalamu xam na ba pare xam ne xam na mu ne kooku nañ ko laaj borom xam-xam la fasaaka alimun fasaluhu beneen bi mooy koo xam ne xam na mais xamut ne moom xam na mu ne kooku dafay nelaw nañ ko keneen ki mooy koo xam ne xam na non xamul ba pare xam na ne moom xamul mu ne kooku jaahil la nañ ko jàngal quatrième position bi mooy ki nga xam ne dañ ko war a daw moom indi na ci ñaari baat mooy famqituhu benn bi mooy nañ ko bàyyi daal mooy koo xam ne man laa yadri wala yadri annahu laa yadri parce que jaahilun famqituhu moom la indi ci riwaayam mais gisoon naa ci beneen boo xam ne dafa wax ne moom nañ ko bàyyi ginnaaw léegi nag bi may déparé mooy ci ñeent ñooñu bàyyi dafa xam ba pare xam ne xam na dafa xam lool ba pare xam ne xam na moo tax lim étudier ni mu jëfandikoo xam-xam mu mën ko jëfandikoo xam nga xam ba pare xam ne xam nga moo lay may nga am sañ-sañu fekk masala mu sa bàyyi doon jëfandikoo sa maam di ko jëfandikoo sa sëriñu tariqa di ko jëfandikoo mu uute ak lu yonent doon jëfandikoo nga taxaw dajji ko sans complexe xam nga sama maam moo fi doon def nangam tax na Sénégal lu bëree bëri mu ngi fiy dem ci bidaata fekk sunna saxalu ko fekk na masalam xabdu mii nga xam ne téere la ci taarif lëmm bu tegee nii mooy raf'ul malaam an man qabada wa rafaa iqtidaam bi sayyidil anam yëkkati tuuma ci koo xam ne dafa yëkkati loxoom teg ci ñaari dënnam ba pare joxe défi ne mbooleem kutubul hadis yi ibnu xaasim mi mujjee ñëw rek nga ci gis téeréem ñàkk baabu watul yamin ala simal bu dul loolu kutubul hadis yëpp indi nañ baabu watul yamini ala simal yi nga dem ci kifaaya raaxibiin Seydi Hadji Malick ne sunna bu sax la te téere yu bari boo demee loolu nga fa fekk mu taxaw ñu ne ko sa baay da ko sa baay nii la doon jullee Cheikh Tidiane mi nga yaakaar ci tariix yi noonu doon jullee mu ne mooy ñoom ñu sama kilifa ci diine man yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam laa ciy déglu yonent laa ciy déglu mu may fàttali la Umar ibnul Xattaab waxoon ne ñun du ñu jàng benn aaya ci alquran wala mosuñoo jàng benn aaya ci alquran te du ne laaj nañ yonent lu muy firi ñu jëfandikoo ko ba pare dara jàll ci beneen échec bi xam-xam am ci àddina yëpp nag loolu xam-xam bi bëri na téere yi bëri nañ développement xam-xam bëri na mais li des mooy ziwaajul ilmi ay ziwaaju bikratil ilmi ila saabil amali jël jànqab xam-xam sëyloo ko ci waxambaane bu jëfe loolu mooy li tumuranke pour le moment loolu mun naa ko waxaale ci xam-xam Cheikh Ibrahima ak yeneen nam sax waaye daal mun naa tàmbali ci loolu daal. incha allah macha allah jërëjëf sëñ Thiam macha allah fu mu duggee am na solo trop bu ko defee ñu jox Cheikh Baye Niass toog moom itam mu dugg ci Cheikh Ibrahima ak man woo Cheikh Ibrahima ba léegi question baa ngi noonu nga xam fan ngay duggee yow Cheikh Ibrahima bismillah. waaw kay alhamdulilah bi nañ ñëw laaj nga question bu am njëriñ mais mooy kan mooy Cheikh Ibrahima Niass. kan mooy Baye. Baye waliyu yàlla la woon. waliyu yàlla lépp loo xam si moom. xëy na li nga réeré si moom mooy ëpp li nga xam si moom. ndax yàlla moo si hadiisu qudsi ne awliyaa yi taxtu finaa ilaa aadikum ahadan xayri. waliyu yàlla ñu ngi sama ron dëgg kenn xamul leen keneen ku dul man kon ni nga xam ne waxu waliyu yàlla noonu la jafee dégg noonu la xamul waliyu yàlla jafee. moom la Sëñ Tuubaa waxoon ne kalaamuhum idaa dahaka yaa balik faqul kamaa xaala zaki abdul wadud kalaamul awliyaa lastu afham yaani nii ana waxum hum daa waxu waliyu yàlla daal su la jombalee waxal lu zak abdul wadud waxoon rek
waxu wali yàlla itam man comprendre ko ndax ñoom lañ man laa wali yàlla nga dañoo am ñetti catégorie dafa am wali yàlla bu mel ni teen am wali yàlla bu mel ni dex am wali yàlla bu mel ni géej xam nga teen balaa ngaa gas dañu si sonn def si sa doole bu bëree bëri nga door a am li nga bëgg dex tamit da ngay ñëw fekk ko fa mu taax da ngay jël sa paan rek tànk géej nag moom loolu baxru na laa sax yi la bàyyi nag dafa mel ni géej ndax moom dafa juddu si ko wilaayatu fekk bàyyam di waliyu fekk ay maam di waliyu kon bàyyi kon wilaayatu bi dafa mel ni géej ki nga xam ne dafa mel ni dex kooku juddu ba fekk fi wilaayatu mais liggéeyu si wilaayatu bi moo tax mu dem ba si kanam ndox ma dem ki nga xam ne nag moom la ñuy misaalee mooy ñu ngi mel ni teen mooy waliyu bi nga xam ne juddu na fekkul fi wilaayatu bàyyam nekkul waliyu yaayam nekkul waliyu benn maam nekkul waliyu mu liggéey ba yàlla jox ko cëru wilaayatu Baye Niass nag ñetti misaal yooyu def si mel ni géej Baye Niass mi ngi judd 1900 si weeru rajab fukki fan ak juróom si weeru rajab mi ngi gaañu 1975 kon mi ngi dund 75 ans la dund baayam moo ko jur moo ko jàngal Maalay Abdoulaye moo ko jàngal Maalay Abdoulaye baayam moo ko jàngal ba moo ko alxuraan te jamono jooju gis nga téere nu mu jëfee wax nañu Maalay Abdoulaye jàng na alxuraan ba pare te xool benn téere amul téere bu muy jàngee kon xam ne kon loolu ittale woon moo tax benn soudanais daje na Baye Niass waxoon na kan moo la jàngal mu ne ko sama baay sa baay ku ko jàngal mu ne ko baayam mu ne ko lillaay daru abika ah est-ce que sa baay moo baax baayam moo baax alxaaji Abdoulaye a'zamu hujjati lil haaji Cheikh Ibrahima a'zamu hujjati lil haaji inna al haaji kaana aziman mais Cheikh Ibrahima kat soo bëggee xam Maalay Abdoulaye màgg bu mu màggoon ak foor bu mu fooroon si Cheikh Ibrahima ngay xamee Maalay Abdoulaye màgg bu mu màggoon yaa ngi dégg Cheikhu Tidiane junñoo ñu kan mooy Baye Niass ndax wax na ne sa yaruzu rajulan min taifati wallahi la yaxru fi dunia wala fi l axira dina am góor boo xam ne dina génn suñ sama kuréel bii kenn du ko xam ci àdduna kenn du ko xam ci alaxira luy misaal boobu Mouhamadou Xaali nga xam ne taalibe Cheikhu Tidiane loolu laaj na Cheikhu Tidiane na ko anta bi rahilil handaari dunia fa aynal xalifa na ko yaa ngi fiy jugee kat soo fi jugee koo dëddu àdduna kan mooy sa xalifa Cheikhu Tidiane na ko xalifati fii axsa ardi wa axfa lawnin wa asxaaba zamanin yaati bi faydatin haana zaaka wa naas fi dexsatin wallahi laa yantafi minna min baadi alin arazim illa ida zahra saahibil fayda waaw Mouhamadou Xaali dafa laaj Cheikhu Tidiane na ko bis boo fi jugee kan mooy nekk sa xalifa mu ne ko sama xalifa de dina nekk foo xam ne fu sori la si suuf fu muy fëlee dafay nekk foo xam ne dëkk bu sori la foo xam ne nit ñi duñ ko fogee dina feeñ tamit si melo boo xam ne kenn du foog ne melo bii nii dina gàddu maxaama Cheikh na Ahmad Tidiane ndax Baye Niass bu mu ñëwee ne moo doon Cheikhu Tidiane yu bëri dañ koy wédd ndax bëri na ñoo xam ne ñu ngi doon oote woon ñoom ñoo doon Cheikhu Tidiane wala ñoom ñooy borom fayda bi nga xam ne moom la Cheikhu Tidiane waxoon ndax Cheikhu Tidiane waxoon taati faydata ala ashabihi ataayidu kunas afwaajan bëri na ay wéli yàlla yoo xam ne romb nañ fi di wax ne ñoom ñooy borom fayda bi ku mel ni Mouhamed Habis mi nga xam ne moom moo doon maanaam xab an na ni andal ladi xad zahara min al ula amaroom xad istahara wa saahibu faydata fii axiri zaman wa faayaxi rijal fi ulumul Quran kon loolu dafay tegtal ne kon Baye Niass ku dégg alquran la ndax moom dafa oote woon na moom ku dégg alquran la te Baye Niass waxoon na ne moom ñaari sëriñ la am mooy sunna ak alquran moom mooy sëriñam si zahir te mu ne wala adri man huwa ahlam minni bihima gisuma ku ma gën a xam si ñaari yooyu noonu mu ne sëriñam si baatin mooy Cheikhu Tidiane mu ne laa yaxubaani tarfata ayn Cheikhu Tidiane kooku su ñëwee jamono jooju noonu dina fekk jamono dafay nekk fu jamono bu naqari jamono bu métti nit ñëpp dañuy nekk si ngëlmaane mooy daal di faydatan wannaasu fii xaayati maa yakunu alayhi min ad-diiq wa sidda yaa ngi dégg